nii di leen ziar seen frère la Cheikh Anne waaw sama vidéo bi mu ngi jëm si engrais bi nga xamante ni état bu Sénégal mu ngi ko doon joxe le président Ousmane Sonko génnoon wax ne militaires yi lañ koy jox ak gendarmerie yi ñu di ko séddale muy engrais bi ak jiw bi. léegi nag dafa am tappale goo xam ne dugg na si gis ngeen ministre bi nga xam ne moo yor wàllu mbay mi muy Mabouba Diagne gis ngeen ko mu ngi daw safa ak maro wax dëgg fa yàlla mu ngi si terrain bi am na sax ñu naan est-ce que am na bureau nañ ko dimbale réew mi ñun ñoo mën a jàppalante ñoo mën a dimbale wante mais bu mënumaa comprendre bu nekkee ne ñoom na ko président Ousmane Sonko waxee président Diomaye ne engrais bi ne baykat yi police yi gendarme yi ak militaires yi ñoo koy séddale kon yaakaar naa ne waruñoo mën a dem si dëkk Saalum Guèye jot naa ay kii yu bari ay messages yu bari ñu may signaler ne engrais bi nañ koy séddale dañuy def kumba am ndey ak kumba amul ndey maanaam dañuy jox kii ñaari saako kee ñu jox ko benn saako te ñoom ñëpp dañuy ñëw déclarer même li ñu am si tool maanaam bu nekkee benn hectare nga am ak kee am ñaari hectare ñu jox kenn ku nekk ñoom ñaar ñu ëppalante leen daal. voilà loolu nag maa ngi wax ministre bi nga xam ne mooy Mabouba Diagne amaana mënoo nekk fépp parce que yaa ngi daw safa ak maro nit ñi ñoo la war a jàppale mais yéen béykat yi tamit ngeen di dénoncer Mabouba Diagne li daal xamal ne am na Saalum am na keneen koo xam ne mu ma koy signalé ne am na fële sa waalo waaw Saalum mu ngi am si commune su ma juumul Kañmoor mu ngi nekk côté Médina Sabax Ngayeen Sabax côté boobu noonu jàpp biir même commune lan Mbengue sax problème boobu ñu ngi ko fay jàmbat maanaam engrais bi la ñuy jël di ko séddale am na ñoo xam ne nee nañ lañ daan am sax amuñu xaaj bi loolu nag kenn nekkul si ginnaaw dama ne waa APR rek ñoo nekk si ginnaaw loolu moo tax ñun ñuy xaru ne benn ndombal tànk bu mu dugg si projet bi boo xamante ni kooku mës na tax APR parce que mënuñ ñoo nekk 1960 ba léegi ñu ñuy fen di tappale di sàcc gis nga dafa am loo xam ne jikko la kenn mënu koo dindi si ñoom yóbbu leen kaso dindiwu ko si ñoom dara mënu ko dindi si ñoom ñooñu ñoo nekk di saboter actuellement ni yéen béykat yi nag dama leen di xamal na leen Macky Sall nekkatu fi bu leen ragal police bu leen ragal gendarmerie lépp lu ngeen gis lu ngeen moom ngeen war ko dénoncer leen ko dictateur bi dem na ki fi nekk mooy le président Diomaye président Ousmane Sonko nee na li ñëpp bokk ñëpp jot si réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk bu leen ragal lu ngeen gis lii ñun ñëpp ñoo si bokk yem amul ku ma am ndey amul ku ma am ndey ku ma amul ndey kon bu ngeen gisee loo xamante ni engrais bi wala jiwu bi lépp loo xam ne état da koy partagé ñuy jox kii bàyyi kii wala ngeen gis kuy jaay engrais état bi def leen ay vidéo ngeen dénoncé ko wala ngeen fexe ñun bañ jot si danañ fexe autorité yëpp jot si parce que ñun dafa am lu ñu daan wax di convaincre baykat yi wax leen ne kenn waratu leen dugal si ay car di leen solo ay tiset kenn waratu leen yóbbu si ay meeting wax leen ne baykat moo gën a noobul si dëkk yi ñu nekk ak nappkat ak sàmmkat loolu yëpp dañ leen si convaincre ba ñoom le président Ousmane Sonko président Diomaye toog kon ñun am nañ àq suñu digganteeg yéen lépp lu ngeen gis wax leen ñu ko parce que adduna bi fu ngeen dem baykat yi ñooy noobul ñoom nag jàppale wuñu leen ay nit te ngeen jàppale ministre bi di ngeen ko mën a jàppale fu ngeen gis luy yàq ngeen taxaw wax ko mu jot si parce que gis ngeen ko noppalikuwul toujours mu ngi daw safa ak maro pour yéen le président Ousmane Sonko président Diomaye gis ngeen Diomaye baykat la yaayam ak nijaayam ak juróom-ñaari maam yëpp baykat lañ kon gouvernement bi du gouvernement tappale gouvernement teg dëkk bi si yoon la li ñëpp bokk ñëpp jot si jubal jubbanti dégg ngeen ni ñu koy waxee bu leen ragal xam nga nag ñun suñu mbokk baykat yi dañ leen a yàgg napp si ay police ngi ñëw ak gendarme ak wala sama xaritu colonel beeg sama xaritu commandant baak wala préfet yooyu yëpp bu leen ragal dara yéen dénoncé leen filmer fexe ñu jot si wallahi laasim réew mi di Sénégal di ngeen xam ne képp kuñ daan wooyee baadoolo wala ñu lay wooyee baykat wala ñu lay wooyee luñ tur buñ la mënti wooyee comme ñoom ni ñu koy waxee wallahi laasim xam ne ne réew mi yéen a nekk si bopp réew mi te yéen a ko war a doxal mais nag boole ko ak dénoncé gis ngeen li xew fan yi nii canal yi ndox mi di jaar lépp waa APR la nag canal yi ndox mi di jaar nga xamante ni inondation nga xam ne pour mu jeex si réew mi canal yi lañ dem di fatt di jël weñ yi di ko sàcc waaye bilaay kuñ si jàpp si kaso bi ngay dee yéen yéen a ñàkk jom 1960 ba léegi nangu leen réew mi dem réew mi di bëgg a dem yor yi tànk di dem ngeen ne di ngeen ko téye xoolee ministre bi chaque jour mu ngi daw suba ak ngoon safa ak maro mu ngi koy daw Mabouba Diagne lépp baykat yi